asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. waa njëriñu garabu wolof ñoo dikkaat ak yéen ci indil leen beneen tegtal ci garabu wolof yi ak yi njëriñam. ñu ngi leen di ñaan nag yéen ñi nga xam ne ay nouveau ngeen, maanaam yéen a ngi door a dugg ci chaîne bi, ngeen abonné wu ci chaîne bi te ngeen bës ci cloche bi, ngeen aimé vidéo yi te ngeen commentaire pour ngeen mën a jot ci ñeneen vidéo yoo xam ne daf leen di indil tegtal ci wàllu wërsëg, wàllu ubbeeku, wàllu sëy, wàllu tukki ak yu demee noonu. ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne abonné gut ci suñu chaîne bi mu abonné ci njëriñu garabu olof yi. tey nag biñ leen indil dafay dox ci ubbeeku, koo xamante ni danga tëju, wala koo xam ne luñ ko dig rek du ci jot, wala koo xam ne lu mu yaakaar du ci jot, wala koo xam ne sax lu mu liggéey buy demaat du ko yëg. indi nañ leen nag tey benn tegtal boo xam ne bu am dégg nga de doole la, bu am efficacité la, te ku ko weddi rek na nga ko essayé comme ni ma doon ko doon waxee ci sama vidéo bu njëkk ba rek. nga def ko du la jëral dara, ndax doo ci fay xaalis, doo ci dox ba sonn, doo ci yàq sa yitte. bu fekkee def nga te du la jural dara, pertoo ci dara, nga gañe ci, loolu sa bénéfice la. ba tey boo defee gisoo, fekk ferewoo ci sa xaalis, pertoo ci sa temps, nga xam ne gisoo. waaye képp ku ko def rek di nga ko gis. ñun def nañ ko, gis nañ ko, defal nañ ko ay nit, ñooñu gis nañ ko. kon loolu moo tax ñu bëgg cee laayante ak biir ak suñu mbokk internet yi, di leen wax ne képp koo xam ne encore une fois danga bëgg alal, danga bëgg ubbeeku, danga bëgg luñ la dig nga jot si, danga bëgg alal joo amati du dem nga téye ko, dangay bind saaru fatxi. mooy inna fataxnaa laka fatxan mubinan yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaqara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. saar boobu ngay bind ba mu jeex, aaya boo jot nga def benn yoon fatiha bi, maanaa soo bindee bisimillahi rahmaani rahim, soo ubbee ak kun bisimillahi rahmaani rahim nga julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, nga def bisimillahi rahmaani rahim. nga bind inna fataxnaa laka fatxan mubinan, nga def fatiha ba mu jeex, nga def bisimillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalin amin. nga bindaat li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaqara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siraatal mustaqiman. nga bindaat alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin amin. aaya boo jot rek nga bind fatiha ba sóoratu fatxi jeex. bu jeexee dangay ut lu ñuy wax tobbu pëftan. soo utee lu ñuy wax tobbu pëftan, bu fekkee mënoo koy ut, boo demee ci jaaykatu garabu olof yi danañ la ko jaay. soo leen waxee ne tobbu pëftan laa soxla rek daañ la ko jaay. fekk bind nga saafara bi ba pare nga xooj ko ci ndox. boo paree nga jël tobbu pëftan bi sunguf lay doon, nga jël ko def ko ci biir saafara bi. da ngay génnee këyit yi nag. soo paree nga jël tobbu pëftan bi nga def ko ci biir saafara bi. boo paree nga ut tuuti parfum bu la neex nag, mais bu mu nekk parfum yu jigéen yi utiliser, na nekk parfum yoo xam ne en général góor ñi dañ koy utiliser, wala parfum yi nga xam ne marabu yi dañ koy utiliser. nga def ci parfum ba mu saf ci, nga di ko sangoo. amut lim nag, amut waxtu, amut maanaam diir buñ ko war a sangoo. del sangoo saafara bi rek ba mu jeex. bu la neexee ngay sangoo benn fan, tëbal benn fan. bu la neexee ngay sangoo benn fan, tëbal ñaari fan. bu la neexee ngay sangoo chaque jour ba saafara bi jeex.
bu jeexee nga bindaat defaat noonu. kii soo ko takkoo doo ñàkk alal, luñ la dig danga ci jot te sa alal du yàqu. ku weddi nag na nga ko essayé, boo ko essayé dag ma woo. kon ñu ngi leen di waxaat beneen yoon ne bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne bu bees bi nga xam ne mooy njëriñu garabu olof yi. kon lii lañ leen indiloon tey, yal na yàlla defal ñu jàmm te defal leen ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.